وأن يسميه تعالى مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. أحد صل ولتسلم سرمدا على الذي سميته محمدا. أحد صل ولتسلم سرمدا. Mafatihul Bichri di xasida goo xam ne Serigne Touba ngi ko bindee fii ci Touba ci atum 1306 dëppoog 1888 ci atum tubaab, waaye nag ginnaaw bi yeesalaat na ko jamono yi muy nekk ci yeen Jolof. Serigne bi taalif ko ci diggante weeru rajab ak Shaabaan. muy xasida goo xam ne day mel na rek Serigne bi da cee wuyu wooteb sunu borom bi muy wax naan inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. sunu borom dafa wax ne moom yàlla de ak i malaayikaam dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon nag yéen ñi gëm dee leen julli tey sëlmal ci moom sallallahu alayhi wa sallam. moo tax day mel ne sëriñ bi day wan boroomam ne ko maa ngi lay wuyu ci woote boobu, naan ko labayka rabbi wa saadayka wal xayru kulluhu, mel ne ku koy wan ne ko man de wuyu naa sa woote bi. ba noppi nag jël xasida gi tënkee ko aaya boobu ci fanweeri bayit ak benn yu njëkk yi, boole ci nag turu yàlla yuy dëppook xarafi aaya boobu ci yeneen bayit yi ci des, te turu yàlla wum tudd wu ne toftal ci ñaan gu yéeme goo xam ne day jéggi dayo lool. kon loolu dees na ci xamee ne xasidak Mafatihul Bichri kat xasidak julli ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, te turu wi rek wane na ko muy Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna, maanaam caabi mbégte ak kóolute ak ajjana di julli ak di sëlmal ci sayduna Muhammad moom mi nga xam ne moo taxawal sunna sallallahu alayhi wa sallam. tur woowu nag di tur woo xam ne Serigne Touba moo sàkku ci boroomam ne ko na nga ma tuddeel xasiida gi turu Mafatihul Bichri wa sammi hadal maktuba Mafatihul Bichri. Serigne Touba mi ngi wayee xasiida gi ci baxru bu ñuy wax wala riim bu ñuy wax baxru rajaz, doonte it am na ay wesar ci biir xasida gi nag mi ngi toll ci 374 bayit. Serigne Touba ñaan yàlla xasida gi doon xasida goo xam ne day kawe mboolem lu am bindkat masa taalif ci taalif yi sunu borom nangu. Mafatihul Bichri xasida la goo xam ne daal bokk na ci ay jagleem ak i ngëneelam turamu màgg woow yi nga xam ne moom la ko sunu borom tànnal, moo tax muy def ay jeexit lool ci ki koy jàng, ndax kiy jàng xasida gi day saxal ci moom mbégte ba faw, nga xam ne day mel ne nituk àjjana lay doon, di ko faral mboolem ay bàkkaaram yum tay ak yum tayut, di ko dugal ci kóolute ak kaaraange ak sunu borom gu wóor gi nga xam ne képp ku ci dugg mucc nga ba faw, di ko may aljana ya gën a kawe. xasida la goo xam ne daal képp ku koy jàng ku ne yaa ngi bégal uurul ayni, yaa ngi bëggal gaa yu baax yi, yaa ngi bégal yonent yi alayhimu salaam. moo tax képp ku koy jàng it yàlla dina la defal iman gu mat sëkk ak islaam ak ihsaan, te noonu la ko Serigne Touba ñaanee boromam ci biir téere bi. moom daal da ngay jàpp rek ne lépp lu salaatu ala nabi di maye ci ay xéewal ak i teraanga tey ak ëllëg ak sutura ak barke ak mbooleem ngëneel yi nekk ci salaatu ala nabi, boo jàngee Mafatihul Bichri dina la ko jariñ, ndax kat xasida gi dafa boole mboolem salaatu ala nabi yépp. Serigne baa ngi koy wax ci biir sax naan tixel xuruufi ka jamii salawaati ala nabi yaa mujiba daawaat. waltaqini alxisaaba walcitaaba. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاتك التي صليت عليه، وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد سلامك الذي سلمت عليه واجزه عنا ما هو أهله. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه، واجعل هذا المكتوب بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم من مقدمات البشر والأمن والجنة التي وعد المتقون. آمين.